Fa Bintou pour ma am la nan laay def. boole Khalil ak ay mbokk. yow tamit ma boole la ak say mbokk. yow est-ce que nit nga. non sauvage la. tout ça pourquoi. parce que je t'aime. da ngay fen. oh sérieux je t'aime. yow tu mens en fait. ma defuma dara je t'aime léegi man su ma la boolee ak say mbokk boole ko ak mbokkam comme ça maa ak yow ñu mën a nekk. wax ni yëpp c'est de la jalousie de merde. pas de la jalousie et puis sax man demoon naa si Serigne liggéey la. tu te rends compte de ce que tu as non fait. Serigne nag jëlu woon intention da damaa bëggoon rek nga bëgg ma. il n'est pas venu me parler. non non c'est que man dama laa xawoon ragal moo tax naw ñemewu ma la woon wax samay sentiment. moo la tere nga ñëw waxtaan ak man s'il te plaît. su ma ñëwoon waxtaan ak yow est-ce que di nga xool si lu ma nekk di ma toppatoo. toujours xool ci lan nga ah nekk. bon di nga ma defal loolu yëpp. toujours jàppale la ci say mbir. mais man nag problème bi man oo ma liggéey da de. nga ñëw ñu liggéey. sax jaru ko sax jaru may liggéey su ma la amee man lan moo tax may liggéey jaru may liggéey pour lan. juste pour que yow nga mën a amal sa. maa yow suñu nekkee su ma amee lu ma métti nag. nga am lu la métti. waaw ma diisoo ko ak yow. oh ndeysaan. diisoo ko ak yow bokk ko ak yow. léegi su ma demoon ba xaw a réer si àdduna bi nag est-ce que di nga pare pour xelal ma. pare xelal. vidéo yi may def nii nag mbaa neex na la rek. ni neex na ma. yow da nga ma ciy influencé ma gën a def wala ma bàyyi. maa lay influence. instant bi moom amatuma lu may wax. dama tontu. dinaa la tontu kay mais après bëgg naa ñu am fu ñu ànd de. fan si noonu. waaw après damaa bëgg ñu dem ñu loué hôtel maag yow. loolu lu ñuy xoolaat la. loo kii xanaa du ma dégg la wax. loolu lu ñuy xoolaat la. balay neexal rek nga naa ma ay lu ñuy xoolaat la. Nabou Gueye ñëwaat naa de. tey moom xulóowuma jabar rek moo ma fi yow est-ce que say globule baax yan globule mooy yu orange yi wala. yooyu di jàpp doom di ko kat. ah xaw ma si dara de. say globule baax. soo ma ko waxaatee di nga jooy léegi nii de. du ma jooy. waaw yow yaa ngi nii di jooy di xanaa gisoo sa rongañ yi. mais larme soo su cessé. wax moom di nga ko tontu waaye yow à part tontu xaw ma loo mën. changé couche maa ci mën. yu mag yi wala yu xale yu yi. mag yeeg yu xale yi. waaw kon après naa ñëw nga changé ma. Inch'Allah. waaw Nabou Gueye kaa am na de man bàyyante naa la de. vie est la vie. waaw loo bëgg a wax foofu. les uns se marient. et les autres. se séparent. man xanaa suñuy sépare laay bokk à chaque fois. lii de mooy tës nag. waaw léegi yow dama wax ban genre size man laa war a kii comme ça ma mën a yàgg tuuti. am na catégorie bu ne ban nag. façon catégorie. bu xees bu ñuul. Nabou Gueye en manière de mbëggeel y a pas de bu xees bu ñuul. mbëggeel est une maladie que personne ne peut soigner il vient juste à l'air entrer ici revient dans un autre cœur et entrer dans un autre cœur. di gëti naa dëgg waay. yow sim nga li ma wax nii sim nga nga ko. wax dëgg gu wér péeg. non yow nag dangaa baa dégg. dégg kay. gannaaw lépp pare nag mère la sa mère la xale ya sa xale ya mën ngaa dem sa yoon dégg Lii nga nga. ma def. soo xamee looy wax nga wax ko ah tu peux tirer ton propre conclusion. ay du ba suba. donc on se tait. xoolal ma sama malaise bi waay. ton malaise est cardiovasculaire c'est le cœur qui fait pas de battement. Bintou ton bébé est là. li nga boole mu ngi bëgg bëri sax. non c'est juste que je t'aime et tu es ma da nga bébé. yaakaar ni ci cinéma la ñu ne. non Fa Bintou nag ki nekk ci cinéma xam nañ ko de Nabou Gueye. ah yow kay. su dee da nga maa wedde yow la mooy sa rôle ci Sénégal. bi xelu xale yi. léegi nan ngay bëggalee xale yi. gili gili. Fa Bintou du gis na kon Nabou Gueye moo nekk ci cinéma te yow sax nga def attention nag am na fu ma la gisoon. fan si noonu. xamoo fa laa la gisoon yow. moo tax ma la koy en laaj. tout cas daal gis naa ku la. demee effacé nga nit sax te yëguñu. passé nit loolu moom sañu ma ko sañ nga lu moom. ne. non non sérieux nag loolu moom bokkul ci samay mbir. ndeke yow doo dof. dangaa gis fii nii ku dox. man mi maay dof. yaa ko wax daal man du ma la wax ban heure a jot sax. heure moo jot. ah Awa Cheikh heure yee laajte 17h50 heure bii ngeen ma war a may Bambi nag. def nu ci am yow lu tax nga may saaga yow nga xam ne Bambi bugg la. Bambi man maa koy jox. léegi su ma waxaatee damay jël Bambi loo may def yow. Day noq. ah man ngay nokk Bambi kaay. lan mooy sa problème. ma chérie Bambi kaay rek. naa ko ci yàlla bu mu waxaatee chéri mu noqal ba nga waaw Bambi chérie rek la moo ci nekk. Merde. wow kii moom ban jikko la yor nii. dafa agressif. agressif lay jaay dina xam ne maa gën a agressif foofu xanaa kii du laajte. Ndànk. defuma nànk nga naa ma nànk. Dégg nga li ma la wax. man maa déggul li nga wax. Àndal ak dal. waaye nan laay dalee xanaa gisoo ñii ñu may nekk fii naan dañ may minimiser. Xam naa la ko de. tey laa juma la waxoo ma woon dara. te ngaa gëm yàlla te xam ne lii am na ba tey pare. laa dama lay defaral bagage léegi nii de. wala yow lu sa yoon. li gën di sa lii. yéen ñëpp laay defaral bagage. da nga dofal daam loo daal. dofuma dara sa jotu. morom dafa nekk fi. sa manière de xuloo y a pas de morom. nopp moom mooy nax wala li may dégg li nga dégg yéen waa kër gi am ngeen problème de. yow yaa am problème yow. non boo duggee sama wax xool dama lay defaral bagage de. damay saaga sax. yégali ko. Nabou Gueye mon ami. wax ak man. waaw lu tax tey bu ma wax ak yow. voilà yem ak yow. ah mu jéem a métti di. sa lex yu diis. nga ni ma sa la lex yu diis. non lii jar naa jooy sama lex yu diis. ne pleure pas. tey man dama am lex yu diis xoola man man nga xam ne oo ma yaram ko am yaram moo am lex yu diis. naa sax yow da ngaa la cax. dégguma loo wax. yow da ngaa la cax. non. oh là là. waaw même sama jàmm nga naan oh là là la looy wax oh là là qu'est-ce qu'il y a. mais c'est triste. nga ma c'est triste kay yow yaa ma yóbbee triste yaa ma ko mais yóbbee. c'est la vie hein. non ça kay c'est pas la vie. waxante dëgg. waaw mais léegi man waxuma dëgg yow lan laay wax man lu ma wax sax yow loolu nga wax waxuma dëgg lan laay waaye wax. nag dafa jot ma wax ak yow. yow laa dégg waxal loo wax ak man. munoo maa bàyyi. mën naa laa bàyyi de yow xamoo sax tey la moo tax ma ñëw fii tey samay affaire daa commencé neex moo tax ma ñëw fii nii rek pour wax ak yow. kon tey neex na. neex na kay tey neex na du loolu moo fi indi woon nga may def ni waaye yow moom xoolal du ma la sédd dara. yow yaa mën a fàtte démb nag yaay
përëx. amul fàtte démb de man dama laa yéene woon ma ñëw fii nga may ñàkkal kese te instant bi ay tubaab rek laay liggéeyal. moytul ma màggetu tubaab bi de. ah su ma moytul màggetu tubaab bi luñ may def. furuj baraj waaw man damaa ragal loolu bëgg naa loolu. dina furuj nag. gis nga yoon na buggee nag li nga war a lijjanti woo ko de sa jëkkër jooju nga war a lijjanti nag. ngàpp rek di dugg lu sa yoon. waa léegi maa tey dugg lu sama yoon nekkul. wax nga ba yàqoog sa bopp ndaw. yow nag sa bopp bu rëy bi. soo ma ko waxatee man nokk la ba nga dugg. nga xool si dara sax boo may saa. du ma ci xool dara. yow man damay nekk fii nii di négocier ngay nekk fii di tàng léegi su ma la ko waxaatee loo may def. nokk la ba toog sa kaw buddi sa benn xef. nga ne ma lan dégguma buddi sama lan. buddi sa benn xef. xef